ba tay ñi delsé gën ci sen dars ci duru suñ baxo di len ko defal ci téré bobu di ruhul adab di téré molana cheikh ibrahim radhiyallahu anhu bi nga xamné mom lañu jëk talif ci dundam bay di continuer ñun ni ñew ci dars ñaar fukkel bi ak juroom ñet tolok ñaar fukkeli beyt ak juroom ñet bay di continuer ñun ci batay nit ki ni mu wara saxé ci yalla ba leppam mu askon ko yalla bay continuer ñun na ajral adha minhum la illa tarkana ilayhim bal lil ilahi farkana bay mu na ajral adha minhum mu na waxtu la nit loré nga jël lor gi askan ko nit ka la illa tarkana ilayhim ngir fatte gi ma fatte man yalla ba jëm ci nit ñi ba momale nit ñi jëf yi loolu moko waral waxtu askane jëf keneen ku dul yalla rek la illa tarkana yalla mu ne rek ma bay moy ne dag ma fatte ngir jublu gi nga jublu binde fi ba loolo tax lor gogo nono wala jëf gogo nga askan ko nit ki ngir fatte ma bay mu ne ba li mbir tay mbir lil ilahi farkana na nga jublu yalla da nga jël sa mbir yépp nga jublul ko yalla askan ko yalla waye waxto jëlé sey mbir askan ko keneen ku dul yalla bu boba yalla day genn bayila ak lolu te yalla wax na ci hadithul qudsina ana aghna ash-shuraka'i an shirki yalla muna man doyna wolis nga may bokale ak lenen waxto namé bokale yalla ak lenen yalla day dem bayila ak lolu ndax yalla mo munu fe nek lenen def yalla da fi ne lepp faaru wala nga askan lenen ne ming fi yalla wacce lak lolu nga yakarna lolu ming fi bu boba yow yalla faduna la and ak ne yalla musu fe joge mom rek ka fi ne waye waxtu wo jele jef askan ko kenen kudud yalla rek yalla munela illa tarkana ilayhim dag ñoo bayyi dag ma fatte ngir jublu gi nga jublu nit ñi motax bayyi di wax na la jambi bu bëgge noppalu deug wone na japp na kawnu bi mbinde fim jonox lañ man absaral khalq ka sarabi faqad taraqa an al hijab kep ko dem ba japp na mbinde fi jonox lañ mune koku nonu e xoti na kiray ba egge ci pey yalla ba ki xoti kiray nak ba egge ci pey yalla ba koku amatu benen jef bu mi askan kenen ku dul yalla amul lenen lu mi gis lu dul yalla ndax mom ci bopam sax gisul bopam bay gis ay jëfi bopam bay gis keneen bay gis jëfi keneen motax bayna nit ki na jublu yalla tewlu yalla ci ay waxtom lepp ci ay jëfam lepp ba baña askan benn jëfi yalla ba baña askan dara yalla waye sax baña gis lenen ludud yalla ngir jeex ko xamna jeex nako ci yalla waye waxtu momale jëf keneen ku dul yalla rek dafa fekk jamono bobu deuduna yalla ba djublu nit ñi motax mu gis nit ñi ne ñom ño jëf jëf joju nonu nota bayina la ngel la yow jambi lil ilahi farkana nga sax ci djublu yalla nga sax ci yalla ci askan sey lepp ci yalla yow ci sa bop sax sey jaamu yalla sey jëf bu ci yek sa bop ngir jeex ki nga jeex ci yalla asuma nak di yek keneen bay yek ay jëfam wala ay loram ne mo jëm ci yow wala mo jëm ci keneen lolou mo nekkon dars bi ngi leen indilon kiko doon def den sen bokk Hajj Abdoulaye Haydara ñu gën ko xam ci as ay dara wa salam.